sur la Senactu 44.com. jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ne si yéen a ngi teewlu ci seen actu 44 nuyu nañ leen bu baax a baax gis ngeen ne tey bu ngeen ñu fekkee fi ngeen xam ne ñu ngi ci benn école boo xamante ne si taarix la ci Sénégal waaye taarix la ci daara bi nga xamante ne si fi la ñu nekk tey rawatina bisu tey bi nga xamante ne si moo di le 8 mars bu ñu nee le 8 mars nag xel yëpp day dem ci suñu jigéen ñi nga xamante ne si ñoo nekk ci monde bi nga xamante ne si ay jigéen ñu mën góor la ay jigéen lañ yoo xamante ne si soxlawuñ daraay góor ay jigéen lañ yoo xamante ne si lu ñu am rek ñoo ko jox seen bopp rawatina fii nga xamante ne si moo di ci daara bu ñu jigéewee daara nag dañoo ñëw ba ci école bi nga xamante ne si nee naa la ñu baree bari ba ci ay kilifa yoo xamante ne si tey ñu ngi leen di tudd ci réew mi ñu baree fi la ñu jaar ma taxaw tey ak benn jigéen bu mën góor boo xamante ne si bokk na ci ñi tàggat xale yi ci li nga xamante ne si moo di njàng mi nga xam ne moo am fii ci diwaanu daara yaay booy maa ngi lay ziar. delloo naa la ziar. mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax. alhamdulilah sant yàlla. ay ca tey ñu fekk leen fii ci école bi ngeen di def li nga xam ne moo di 8 mars te ku ne 8 mars xam ne jigéen ñi moo tax ñu jàppal leen bés boobu noonu tey ñu fekk leen ngeen jël xale yi delloo leen cosaan ñu gis tey ñi sol li nga xamante ne si moo di ay mbubu juge ñii tey def joola ñii def tey séeréer ñii def ak lii lan moo tax ngeen opté wax xale yi ñu def loolu. donc man maay madame Djité directrice école Daara depuis 2021 donc ñëw naa fi fekk musuma gis activité yu mel nii léegi dañoo jékki-jékki rek daal di koy improviser ne comme bésu jigéen ñi la pourquoi pas xale yi aussi ñu déguisé wu delluwaat cosaan waaw dekkali cosaan daal waaw comme gis nañ aussi xale yi seen solin rafetul moo tax ñu delloo leen cosaan waaw. parce que bi ma ñëwee gis naa ni kenn ku ci nekk tey boo xoolee rek di nga fi gis maanaam xeet bu nekk di nga fi gis séeréer di nga fi gis njaago di nga fi gis tukulóor di nga fi gis leneen ak leneen kenn ku ci nekk ak ni ngay solo rawatina xale yi actuellement moment bi nga xamante ne si seen xar kanam boo ko xoolee li ngay gis mooy contentement ak mbégte boo xamante ne si bu yaatu la dafa mel ni lii daawul am loo fii nga xamante ne si moo di ci école bi. man de ba ma ñëwee ba léegi musuma assister genre kii demee nii waaw moo tax nag ren ñu jël initiative ne xaaral aussi ñu imprégné xale yi won leen ni lii mu ngi ci yeneen écoles yi waaw. tey seen bis la jigéen ñi ñoo ko moom le 8 mars nee naa leen le 8 mars sax dafa tuuti weer sax dafa tuuti yéen at mi yëpp sax dafa tuuti ndax li ngeen di def ci réew mi bari goo xamante ne si tey lu fi nit doon rek yéen la bu fi nit doonee président yéen la bu fi nit doonee loo xamante ne si tey ba nit ñi di ko tudd lépp yéen la kon tey seen bis la lan ngay wax tey ñi nga xamante ne si moo di sa moroomu jigéen ñi nga xamante ne si ñu ngi lay seetaan. waa man daal li ma leen di wax man liggéey rek laa gëm. liggéey dong laa gëm gëwuma leneen waaw. la preuve mooy sama équipe bi nekk sama ginnaaw mu nekk ay jigéen kese ak ñaari góor donc ay dames yu brave lañu yu brave lañu vraiment te maa ngi leen di tiiral chapeau daal waaw di wax jigéen ñi nañu yëngatu réew mi ñun ñoo ko moom ñun ñoo ko yor kon nag na jigéen ñi xar seen lafi sër góorgóorlu waaw inchallah merci beaucoup kontaan nañ ci kàddu yi xanaa ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak téléspectateur seen actu 44 yi nga xamante ne si ñu ngi la doon seetaan ak lan ngay ñaaxaat jigéen ñi nga xamante ne si tey ñoom la ñu jagleel bis bi tey di le 8 mars. xanaa rek man daal fi may jeexalee mooy na jigéen ñi góorgóorlu waaw nañu góorgóorlu moom ñoo yor kër yi nañu góorgóorlu tam ci éducation xale bi nañu yar xale yi ci kër ga balaa ñuy ñëw école te nañ leen di surveiller comme jigéen ñi rek la ñoom ñooy surveiller xale yi en général papa yi dañuy dem wuti bàyyi fa jigéen ñi ci kër gi kon nañu yokk góorgóorlu ndax comme réew mi xale yee ko yor foofu laay daanelee. jeex na ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. merci je vous en prie. ayca di la ñaanal bonne fête. merci beaucoup merci. merci beaucoup. ayca mbokk yi comme ni ma leen ko waxee rek ba tey maa ngi ci école bi nga xamante ne si taarix la ci daara ba tey maa ngi taxaw ak koo xamante ne si bu ma juumul ci école bi la nekk mu di Nogay nga xamante ne si bokk na ci élèves yi nga xamante ne si ñoo gën a dërkiis ci li ma dégg maa ngi lay nuyu. maa ngi lay sant. mbaa yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm kay. ayca tey ñu fekk la fii ci école bi nga def sa cosaan ku ne xam na ni cosaan taarix la ci réew bu Sénégal ñu fekk la nga nekk tamit di fête li nga xamante ne si moo di 8 mars ak seen événement bi nga xamante ne si moom moo fi am tey lan nga ma mën a wax ci seen événement bi nga xamante ne si moom moo am tey ci école bi. xanaa neex rek ñëpp pour bégal xale rek parce que tey journée de la femme la. journée de la femme bu ñu ko déggee muy le 8 mars sénégalais yëpp xam nañ ni jigéen moo ko moom maanaam lan ngay wax tey sa mbokku jigéen yi nga xamante ne si ñu ngi lay seetaan. mbokku jigéen ñi mooy sonn rek loo leen mës a sonn rek 8 mars moo ngi nii. maam dafa mel ne sa xol daa fees moo mënoo wax.
d'accord nee na xolam moo fees moo tax mënul wax ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm léegi lan ngay ñaanal ñi nga xamante ne si moo di jigéen ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan ci 8 mars bi yow ñaanal leen rek yal na leen yàlla may gudd ak fan ak wér gu yaram ñëpp daal ñëpp laay ñaanal yàlla may leen wér ak gudd fan. merci beaucoup. de rien. ayca mbokk yi comme ni ma leen ko waxee ba tey gis ngeen jël nañ ay femmes yoo xamante ne si comme tey seen bis la mu di le 8 mars ba tey ñu ngi fi mais tey dañoo bàyyi ay femmes jël ay góor comme ñun ñu fas yéene wax naka lañ gisee bis bi nga xamante ne si moom la ñu jagleel ñi nga xamante ne si moo di suñu jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi damay bàyyi ma nuyu ki nga xamante ne si moo nekk sama wet maa ngi lay ziar. waaw ñu ngi delloo ziar bu baax. baa yaa ngi ci jàmm. ça va alhamdulilah. tey ñu ñëw ci école bi fekk leen ngeen di def benn événement boo xamante ni ça va maa yaa ngi si jàmm ça va bien man ngay nuyu mi ngi noonu comme ni nga xamante ne si moom laa ko waxee rek ñu bëree bëri tey ñu ngi fii def événement bi tey ñu ñëw gis xale seen xar kanam yi nekk mbégte ak contentement boo xamante ne si bu yaatu la lan nga ñu ci mën a wax ak lan nga xamante ne si moom nga ñu mën a wax ci bisu le 8 mars bi. voilà le 8 mars moom c'est la journée des femmes boo xamante ne suñu femmes yi nekk ci suñu collègues yi nekk ci école bi ñoom ñoo koy fêté tey quoi moo tax ngeen gis xale yi nii événement bi demee nii. voilà ci loolu la ñu ngi sargalaale aussi suñu benn collègue bu ñuy wax madame Cissé yal na ko yàlla jéggal yërëm ko c'était une journée boo xamante ne moom daf daan def lépp lu mu mën a am quoi. maintenant ñu ngi ko tey jii nag ñu ngi ko koy dijjee moo tax bi si suba bi ñuy ubbi dañ ko defal benn ñaan. macha allah voilà naa ñoo xam ne c'était une très brave femme boo xamante ne elle dirigeait beaucoup de choses dans l'école quoi. macha allah maintenant même ba léegi ñi mu fi bàyyi nag ñoom ba léegi ñu ngi ci ay tànkam. di def la mu daan def di jéem a góorgóorlu. maintenant ñu ngi fi nekk ak madame Sall. madame Sané madame Seck et madame Djité la directrice. voilà moom jàmbaar dëgg la quoi jigéen ju man góor. wax dëgg yàlla je souhaitais que toutes les femmes du monde mel ni ñoom mel ni ñoom quoi. franchement parce que elles sont très braves. wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla. léegi lan ngay ñaanal jigéen ñi nga xamante ne si ñu ngi lay seetaan actuellement seen bis bi nga xamante ne si moom lañ am mu di le 8 mars. voilà maintenant ci 8 mars bi wax dëgg yàlla. góor ñëpp war nañoo sargal jigéen ñi ñaanal leen parce que mais la femme c'est la vie voilà la femme c'est la vie gis nga ñun ñii fu ñu mën a egg ak fu ñu mën a toll jigéen moom moo ñu fa yóbbu kon donc yàlla na yàlla yàggal seen taxawaay barkeel seen mbir defal leen xeewal vive la femme. merci voilà. Aïcha ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. ok merci beaucoup monsieur. Aïcha mi ngi noonu ba tey du ma ko bàyyi damaa taxaw ak keneen koo xam mais say verre rafet na. merci rafet na. merci ak sourire bi ak jantal bi. merci Aïcha tey ñuy waxtaanee li nga xamante ne si moo di bisu jigéen ñi mu di le 8 mars ku ne le 8 mars nag xam ne jigéen ñi rek ñoom ñoo ko moom ndax yaakaar naa ni le 8 mars sax doyul at bi doyul weer wi doyul tey lan nga ñu mën a wax ci jigéen ñi nga xamante ne si tey ñoom la ñuy sargal mu di le 8 mars bi. ginnaaw bu ñu la nuyoo bu baax di la jaajëfal ci teewaay bi tamit ñu ngi rafetlu bu baax taxawaay bi comme ni nga ko waxee noonu wax na origine bi affaire bi fi mu jógee ba tax tey ñu koy feete ci école bi comme ni nga ko waxee di ko ñaanal yàlla suñu borom jégal ko xaar àjjana muy suñu tata Fatou Kiné madame Cissé moom moo ko daa taxawee nii di ko def xale yi di ko defal bépp jigéen parce que souvent damay wax ni jigéen ëpp na benn bis journée moom yaakaar naa jigéen ëpp na ko jigéen comme ni nga ko waxee sànq jigéen c'est toute une vie àdduna suñu àdduna bépp jigéen la kon yoon la ñu jagleel leen benn bis boo xam ne da leen di fàttali ñoom ñooy ñan parce que yaakaar naa ni du journée la leen jagleel mais journée bi juste la pour fàttali leen ñoom ñooy ñan wax xale yi ñu xam ne kat ay jigéen lañu ëllëg ay soxna la ñuy nekk parce que xale lañu mais ëllëg ñooy doon lu ne kon tey jii ñu oo leen fii dajale leen fàttali leen seen origine wax leen seen cosaan ñu xam ne kat fii ku fi baax ku ne jigéen moo la jur lépp lu fi baax jigéen la bu njëkk dañ doon wax noonu à côté de derrière cet homme y a une dame mais léegi à côté la ñuy wax mën naa wax sax nag devant cet homme y a une dame kon donc jigéen ëpp na lii mais nag da ciy baax comme yu mel nii pour xale yi ñëw daje nga fàttali ñoom ñu xam ñoom ñooy ñan xam seen origine parce que bu ñu fàttali kat réew mi soxna Jaara Buso fi la dëkk yaay Sëñ Tuubaa maam faa weddi wel mu jur Alaaji Maalik fi la dëkk kon yaakaar naa képp ku fi baax rek jigéen moo la jur kon jigéen war na xam boppam donc yaakaar naa loolu moo waral tey yu mel ni di am ñuy fàttali jigéen ñi ñooy ñan xamal ne kat jigéen mooy suñu yaay jigéen ñooy suñuy soxna ñooy suñuy sœur ñooy suñu lépp loolu daal moo waral yu mel nii ñu koy def di fàttali kii bi waaw di ko di fàttali une bonne journée de femme à ma femme Oumy Chéri quand même mu ngi ca kër ga di préparer añ bi waaw merci beaucoup. mi ngi noonu kontaan nañ ci yow. waaw merci beaucoup frère. merci beaucoup jaajëf. aja mi ngi noonu gis ngeen tey lii moo fi xewoon gis ngeen xale yi tey affaire bi tas na kontaan ci yéen bu baax a baax a baax
di leen ñaanal yéen ñëpp bonne fête incha allahu rabbi mu di jigéen ñi di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allahu rabbi